aduna bu gàtt bi bu mu jar nga nar a perte bés pénc nar a dem safara yàlla na yàlla musal ci safara. boo dundoon ci kaw suuf lu tolloog 1000 at wala lu ko raw mosuloo xam benn mettit mosuloo am lenn lu ñaaw lu rafet lu neex rek buñ la dugalee safara benn seconde day mel ni mosuloo am lu neex sa kaw suuf ci kaw suuf. waaye ci kaw suuf bu dee ci ay nattu rek nga nekk boo fi dundoon 1000 at ci mettit ci feebar ci nattu nu mu gën a mettee buñ la dugalee aljanna benn seconde subhanallah nga fàtte mettit yépp. allahu akbar yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna. kon mbokk sama xam nga ñaata at nga am ak ñaata weer waaye xamuloo ñaata fan ak ñaata heure moo la dese. kon li ñu dese ci suñu dund nañ ci tuub gaaw dellu ci yàlla. li lëndamoon ci suñu paase yàlla yërëm ñu jéggal ñu ko ndax ñu mën a texe li ci kanam mooy fi ñu jëm mooy mën a am mujj bu rafet leer ak yaatu bàmmeel mën a dugg aljanna ci yërmande yàlla yàlla nañ ko yàlla may. bu dul loolu di nga perte mooy que ni li paase waaye li ji ñëw tamit mooy li ci kanam gën a metti. kon nañu tuub gaaw dellu ci yàlla ku nekk naka xam boppam fexeel ba mooy sa diggante ak sa borom mooy priorité nanga ci bàyyi xel waaye tamit sois quitte avec ta conscience.